membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di ñaan ni ñu fi ñëwee ren yaa nañ ko fi ñëwee déwén te déwén dàqal ñu ren suñu màggal gi kontaan nañ ci fii mooy ëttu Cekkeen mbooleem ku sant Seck ak ku sant Guèye ak ku sant Jaw ñëpp tase nañ fi ñëpp kontaan ci màggal gi di ñaan yàlla may nu fan nu gudd ndax suñu waajur yoo ko doon def ba yàlla jëlee leen fa ñun ñu ñëw di ko def bëgg ñu koy def téeméeri at ak fukk ñëpp fekke kenn bañ a wute barkeentu bi màggal gi neex na xale lu ñu am def nañ ko ci lu ñu war a def nañ ko kenn xiif kenn maru fi kenn raflewu fi yaa nañ ko def déwén ak déwén jéeg te suñu xalifa bi yàlla bàyyi ñu ko mu dund ak ñun téeméeri at ak fukk barkeentu bi jërëjëf nekk leen ci jàmm ma jox sama tante Ngathia mu barkeelu. bismillaahi rahmaani rahiim safi li nga wax rek noonu la ñuy wax ñi ñaan yàlla ñi ko fi jiite woon di sunuy mag yàlla yërëm leen tàbbal leen àjjana ñun ñi seen rak ak seen doom ak seen i jarbaat des fi yàlla leen yàlla nu yàlla may wér sunu yéene ci jëmul yàlla nu ko yàlla yeggaleel la nu yéene defaguñu ko waaye ñu ngi yàlla man ko ba def ko te fekke ko te tal ko di ñaanal nag maama mi nga xam ne moo ñu fi nekkal ci jéemul di nu taxaw di nu toppatoo réeroowu noonu moom ba li am ñi ngi ñaanal sëriñ bi Amar di keña gàdd sunu xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem ku sant Amar Seck ñëpp ak ñëpp ñu bokk jéemul yàlla jàmmal leen di gërëm sunu doom yi nga xam ne nag dañoo jàpp si ñun mu mel ni ku mel ni Safetou Gueye sunu rakk Marème Seck ak tubaarkàlla Ajaratu Mati Ngom ak tubaarkàlla mboolem ñoom Awa Taal waa kër Fat Seck li fi seen yaay daan def ba tey lañ ko gën a def di ñaanal Awa Seck di leen ñaanal ñoom ñëpp waa kër si doom bi moo ni mangara yi ñëpp a taxaw waa kër Mor Talla Seck mboolem ñi fi des seen i doom des fi dem ña jiitu dem nañu waaye ñi ci des seen doom yi ñi ngi toppatoo seen waajur li ñu fi daan def yàlla na yàlla may gudd fan ak wér màggal gi yàlla na ko yàlla sa borom gën a fulande te gën ñoo may wér gun ko fekkee te tal ko jërëjëf Awa Seck Awa Taal tubaarkàlla macha allah ñu leen di ñaanal nag noo koy Seck mi nga xam ne moo jiite ay càmmiñam di ànd ak ñoom guddeeg bëccëg bu ñu jógee indi seen i kees indi seen i pom ba fi seen bàjja nekkee ba mu jógee ba léegi seen loxo taxawul benn yoon seen xel a ngi ci jéemul benn yàlla leen yàlla may gudd fan ak wér jërëjëf di jox Marème Seck mu barkeelu. waaw bismillaahi rahmaani rahiim auzu billaahi mina seytaani rajiim man de li ma waroon a wax sax xëy na sama rakk yeeg sama mag yi wax nañ ko waaye du tey dinaa dolliwaat ndax wax dëgg yàlla kontaan nañu yàlla may nañu ndam dañu bëggoon a def xale yi jàpp nañ suñu doom yi jàpp nañ ci suñu mag yi jàpp nañ ci nijaay yi jàpp nañ ci lépp defar nañu ba mu baax dara manqué wul di sant bu baax na sëñ Ibra Amar moom xam ne mooy xalifa bi te boole ñëpp ñuy benn bëggal ñu boppam duñu toppatoo duñu nemmeeku Amar dikkee di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér lu ñu mën ren bu déwénee yan nañu mën la ko ëpp suñu njaboot gi fi daje bu beneen ne yan nañ fi daje waat ci jàmm te kenn bañ a manqué lépp lu xale yi mën nag def nañ ko kontaan nañu dara manqué wul ci kër gi bég nañu sant yàlla nag bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamina ba ñu fekkee waat ci jàmm waaw lii di koy dàq suñu doom yi suñu càmmiñ yi di Talla Seck sama doom ak Abibulaay jàpp na si wax dëgg yàlla taxawuñu ak Serigne Mbaye ak ma yoro dégg nga ak jigéenam ñoom ñëpp na koy ak xaadim moom daal su ma bëggee lim ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñëpp si jàpp waaw ñëpp si jàpp jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan ñu fekkee waat ko déwén te dara bañ a manqué te mu gën a neex ci kàttanu yàlla ak yërmandeem asalaamaaleykum ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di sant sunu ñaari waajur yi nga xamante ni ñoo nu fi indi yal nañu xeppee àjjana ci barke Seydina Muhammad ñi fi nekk yal na fi yàlla bàyyi ci barke yonent bi salallaahu alayhi wa sallam xale yi kenn taxawul kenn toogul macha allah tabarkalla ku nekk def nga ci sa loxo ñoo ñu indi jox ñu oto defal nu lépp tabarkalla macha allah loolu la ñuy doy njaboot yal na yàlla guddal seen fan. Aji Awa ñoo ngi lay sant yaag sa àndandoo ak sa xale yi nga àndal ak njaboot gi ak xale yu góor yi di leen sant di leen gërëm di ñaanal yàlla sunu sëriñ bi yal na fi yàgg te wér Amar Diké naar bi ca jéemul
ci barke yonent bi yaa ñaate yal na yàlla guddal sa fan yaag sa rakk yooyu toog tubaarkàlla macha allah yal na yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aja Awa kontaan nañ ci yow de yaag ñi nga àndal merci chérie ok. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di julli ci sangu-sang yi Seydina Mouhamed di sant suñu borom di ñaan Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal Serigne Ibra Dior Amar mi nga xam ne mooy xalifa ci dëkk bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool wér di ñaan suñu daje bi suñu waajur yi tax ñu daje fi te ñu jiituñu yàlla na leen suñu borom yërëm te xare leen àjjana bis bi di bànneex ci ñoom ci biir àjjana muy bis boo xam ne nag bisu cant la ak bisu ñaan li ma ciy jiital nag mooy sama mbokki cekkeen yi ak ñi nga xamante ni ñëpp sosu nañ ci asanu cekkeen muy ñaan bu may def appel bu may lancé muy bis boo xamante ni ñun ñëpp dañ ko war a fonk te jàpp ko képp ku ci bokk bul xaar ku la ci woo boo yëgee ni ñi ngi def ñëwal soo ci bëggee bokk Awa Seck ngi nii nga fexe xool noo def ba am kontaagam ngir mën cee bokk ndax suñuy maama ñu boole te kenn waru ñoo mën a xàjjale dañoo war a ànd ndax ëllëg ndax amuñu lu dul bis bii di ci daje muy appel boo xam ne dama ko doon lancé sama mbokk yi di ko lancé sama morom yi di ko lancé sama xarit yi képp ku ci am doom na nga fexe xiirtal ko ci dëkk bi xiirtal ko ci ay mbokkam ngir ñu xamante ndax nit amul lu ëpp mbokk ndax ñi nga xamante ni ñoom la ñu yàlla booleel ñuy darmanko yi fi nekk ñoom bu ñu xewlee ñi ngi ànd waaye ñun cekkeen yi ñii dañuy jaar fële ñii jaar fii te loolu rafetul nanu ànd te xam ne dañoo bokk maam muy appel bu ma lancé bi ci topp nag mooy bis bii nga xamante ni ñi ci jàpp ñëpp ñu ngi leen di dolli di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal surtout rawatina waa Amérique yi nga xamante ni soxna yi bu ñu jógee ni ñu ngi ñëw jéemul dinañ yëkkati seen alal luy leen biis jox leen lépp pour ñu ñëw ci seen dëkku maam bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañ ko gën a mën la ñuy wut fa ñu nekk yàlla na leen ko borom bi gën a yombalal ci barke Seydina Mohamed ak ñi nekk Europe di ñaanal sunu waajur yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñun di ñu gunge yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool yàgg di ñu gunge ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñoom te sunu borom yóbbu leen jiital leen yàlla na leen fekk biir àjjana ci barke Seydina Mohamed yàlla bu ñu rëccu liggéey bu ñu doon def fii ci suñu dëkku maam bii di jéemul Amar di ñaanal nag sama yaay ŋaaco mii nga xamante ne mi ngi toog fi yàgg lool fu ñu ko woomuwee ndege ni si daaw géej ñoo ànd gàmmi te yaramam mayeetu ko wax dëgg fa yàlla ngir yàlla ak mbokk rek tax muy dox te mbokk mooy alalu yàlla kon wane na ni fonk na mbokk yàlla na ko yàlla gën a jàppale yàlla sàmm njabootam ak ñi fi nekk ñëpp Sofiyatu Gueye sunu jaam bi sunu mag ji noo koy sekk nga xamante ni ñun ñii sunu baay moom la ñu booleel jigéen la waaye moom la ñu dénk mu taxaw taxawaayu baay taxawaayu yaay ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool moom it te ànd ak wér di ñaanal ñëpp Awa yow di la remercier di wax mention spéciale fii nga teg sa tànk foofu la bu ko fi jëlee lépp loo mën ci mbokk defal yàlla rek moo la koy fay ndax mbokk mooy alalu suñu borom na bañ a guddal rek bàyyi ñu ci def di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di wax jërëjëf. nuyu ñëpp di ziare ñëpp di kontaan nag ci màggal gi lool macha allah di ñaan ñëpp di ñaan yal nañu ko fekk waat at yu bëree bëri te mu ànd ak wér ak tal ak fekk ci dara jëy njool màgg lii nag yombul lii nii yombul woo say bokk wuy si la ngir yàlla ak yonent bi xiifuñu maruñu dara manqué wu fi macha allah am nañ fi jàmm am nañ fi salaam lekk yi doy na lépp doy na lekk yóbbootul kenn fenn mais kanam ga nga fay fekk ak ouverture ba loolu moo lay neex bay moo lay motiver ba tax bu déwénee nga bëgg a ñëwaat man daaw laa fi ñëw mais dëkk bi charmé na ma gis naa dëkk bi dem ci armée li dem ci kii fii fu ne ma dugg fa dem ci sëriñ yi vraiment daf maa neex ça m'a plu loolu daf ma charmé ba moo tax ren jii mënuma ko woon ndax gànnaar laa jugee damaa jugee gànnaar tey ke suba ga ñu wax ma ko ma daal di awaat ci yoon wi ku gis sama kanam gi xam ne kanam mu ko sonn la mais fii ku fi sant Seck sa baay sant Seck wala sa yaay sant Seck wala sa maam sant Seck kon c'est nous dans nous mais Awa Seck nag man Cheikh Awa Seck laa koy wooye ndax jàmbaar la ndax lii mu def nii yaafus mu ne ko moo ki bokk macha allah tubaarkàlla ak bàjjanam yu baax yi ak yaayam yu baax yi kon Awa Seck vraiment mention spéciale multidimensionnelle dañ koy ñaanal jàmm ñu yàgg koo fekk ñun ñëpp yàgg tee ñëw yàlla doolu ñu wér doolu ñu kàttan doolu ñëw suturaal waaye dawlu yàlla yërëm leen xale àgg nañu tawat yàlla fëgg seen bopp doolu leen sago xale yàlla teg leen ci yoon siraatam saxin ba ñu màgg bay tara seen waajur ñu fekk ko ñun ñëpp nekk dara jey njool màgg xool yëpp sedd na kontaan nañu lool macha allah tubaarkàlla alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen ziar macha allah di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu message bi fekk leen ci jàmm ju bari muy message de remerciement rek comme ni ko Mayoro waxee macha allah di sant ñëpp nag parce que benn loxo rek mënul yëngatu mënul tàccu
loxo yu bari ñooy jàppal ma jàpp lañ ko def macha allah ba màggal gi réussir. donc peut-être Awa Seck dañ koo jiital ci kanam rek mais derrière Awa Seck y a une très grande forte population mobilisation bu mag bu nekk ci ginnaawam boo xamante ni ñoo ciy jàpp ba màggal gi mën a egsi fii kon ku ci nekk ci ñun rek am nga mérite bi am nga remerciement bi tamit am nga ci sa part spéciale boo xamante ni boo ci jàppaloon xëy na defal ni boo ci jàppaloon de fekk nag sa jàpp bu ndaw boobu mooy tax màggal gi gën a dox kon ñuy ñaanal yàlla ñëpp yàlla gën leen may wér gën leen may kattan dooleel leen suñu yaay yi ak suñu mag yi ñu fi àndal macha allah ak suñu bàjjen bi nga xamante ni fa tubaarkàlla l'infatigable laa koy tuddee elle est tout le temps derrière ñu bàjjen nga ci di ñu taxawu ànd ak ay doomam nag di leen xirt ci lu baax waaw di leen sant bu baax ñoom Safia Tuutaan Mariam ñoom ñëpp ak Gertu Mati Ngom mi nga xamante ni moom defe na ni bu taxawul jéemul demul fenn kon yal na leen yàlla dooleel bàyyi leen suñu kanam ñu gën a ànd ak yéen di sant suñu mag yëpp nag parce que boo limee am ñoo bàyyi donc su ma ne askanu cekkeen rek ndox naa leen yéen ñëpp macha allah di jël bopp bi di ki teg sama papa Serigne Mbaye de Mboro tey il nous a fait une très grande surprise bi nga xamante ni ñun ñëpp daf ñu deful quelque chose de mënuñu sax comprendre ressentiment bi ñu am bi ñu ko gisee ndax dafa feebar wérul mais li mu def déplacement te ku ñëw ba fii xam nga fii ku la bëggul dëgg amul fu mu la teg du la fi fekk ku la fi fekk rek am na fu mu la teg kon ñu ñaan ci barke borom jéemul lu ci waay sonn ak lu ci waay yéene yal na ko yàlla wëlbatiku def ko xéewal def ko wér tawat bi fi waay indi suñu borom saafara ko ñaan gu fi waay indi suñu borom mottali ko ci barke Seydina Mouhamed di remercier nag sëñ Fallou macha allah moom tam ki suba ba léegi mi ngi nekk ak ñun il wanewul benn yoon coono wala ni lii wala laa lekkul naanul parce que nit koo xamante ni da nga def benn émission 24 heures sur 24 amoo kon benn temps de répli boo xamante ni toog nga ko lekk wala nga toog ko naan kon sëñ Fallou ñu ngi lay ñaanal ci barke sa turando ak weeru Kazu Rajab bi yàlla nañ dem ba nga am sa site bopp ak sa télévision bopp barke Cheikhul Khadim waaw di sant sama papa Habib moom mënuñu ko sant parce que moom moo nekk suñu loxo mooy suñu tànk mooy suñu bët mooy suñu lépp di nuyu ñëpp di leen ziar ak suñu xalifa Cheikh Rabaytu Rasoul Cheikh Daba moom ñu ngi koy ñaanal bu baax mention spéciale moom ay rakam salaatu wa salaam ala rasulillah Seydina Mouhamed sallallahu taala alayhi wa sallam. membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel.